taxawaalu ci dëkk àll yi fu ne taxawaalu na fa fu mu dem mënu faa dajale juróomi nit fu mu dem mënu faa dajale juróomi nit ba dem na ba xam ne sénégalais yi xamuñ ne sax man maa ngi tourné bu bëgg a ñëw def benn conférence de presse pour wan sénégalais ne leen man dama nekk ci li nga xamante ni maa ngi def tournée conférence de presse bu mu dem barki dem ba Ndiaye dafay wan sénégalais yi ne man maa ngi ci réew mi di tourné léegi loolu lu mu ci jublu mooy état bu Sénégal yónnee ko ay gendarme comme ni ñu doon def Ousmane Sonko comme ni Macky Sall doon def Ousmane Sonko di ko tàññaañal fu mu dem gendarme yi tar ko fu mu dem ñu tere ko loolu la jàpp ne ñii danañ ko def Barthélémy Dias tu te fatigues toi-même Barthélémy Dias tu te fatigues toi-même yow ñii taluñu la ku mënta dajale ñaar ni loo ko yónnee gendarme gis nañu yow bu la neexee fu la neex demal réew maa ngi noonu Barthélémy Dias fu la neex dugal kenn du la buntu xatal li nga bëgg doo ko am maanaam comme tey ñu yónnee la benn escorte avec gendarmerie foo dem nee la fii doo fi taxaw nga mën a nekk di révolté wu di jooy di yuuxu pour def ampleur du am réew maa ngi nii fu la neex demal taxaw fu la neex Waalo ngi nii Saalum a ngi nii Bawol a ngi nii Kajoor a ngi nii Barthélémy Dias fu la neex demal nga daje gi dem conférence de presse yëpp comprendre nañ ko parce que xam nañ ne da nga bëgg a victimiser wu pour wan Sénégalais yi ne maa ngi def benn tournée comme genre ne nekk tournée Ousmane Sonko doon def ci loolu nga nekk parce que une semaine a ngi nii voire un mois yaa ngi koy def kenn lijjantiwul la kenn suivre la télé yi waxtaanewul la rajo yi waxtaanewul la nga bëgg a ñëw def conférence de presse pour yëgal Sénégalais ne maa ngi def marche maa ngi def tournée yow ak sa tournée yéen a yem beneen bi nga ñëw ne gouvernement yambar ku ne kenn ku ne moo war na wax gouvernement wu yambar ci réew mi ba mooy yow Barthélémy Dias yow Barthélémy Dias yow ku ne mënoon a wax gouvernement wu yambar ci mim réew di Sénégal ba mooy yow Barthélémy Dias ndax yow li nga gën a bëgg ci gouvernement li nga bëgg a gën a bëgg moom la ñuy xëy kon kay du yambar bu ñu nekkee yambar rek du yambar si sa côté yow ndax ñii ñoo la fekk mairie Dakar déjjati la mairie Dakar mu métti la lool fu ne yaa ngi fay def recours bi ne dugal ko ci dara ñii ñoo la fekk assemblée nationale nga nekk député ñu déjjati la assemblée nationale ñooñu yambar la ñi nga yambar na def lu bu fekkee yambar la day feeñoo ci yow ku ne war a taxaw wax Diomaye wala wax Ousmane Sonko ko yambar waaye yow xam nga bi nga nekkee maire Dakar Ousmane Sonko moo la ko jot bi nga jógee maire Dakar ñoo la fa jëlee encore kon ñoo la fa dugaloon ñoo la fa jëlee est-ce que ñooñu ay yambar la yambar bi kay mooy kuy wër di victimiser wu yambar bi kay mooy kuy wër di yëgle ne maa ngi def nangam bëgg Sénégal yëg ne yaa ngi def nangam kooku mooy yambar yambar mooy taxaw di saaga sa moromu góor guddeeg bëccëg yambar mooy taxaw di sosal sa moromu góor guddeeg bëccëg yambar mooy taxaw di manipuler askanu Sénégal guddeeg bëccëg mooy Barthélémy Dias yow ba dëkk bi ñu ñëw bi wax ba léegi góor jigéen nga def sa conférence de presse ba jeex Barthélémy Dias waxoo ci góor jigéen lu xam waxoo ci conférence bi jeex dégguñu Barthélémy Dias fenn fu mu waxee ci ko ci li nga xam ne ni moom la mbiri góor jigéen te mbiri góor jigéen yaa ngi lëmbee réew moo waa kër Bougane Gueye tappalekat yi mag yow koo xamante ni yow manoo bind sa phrase bu jub nga taxaw nga ne da ngay def conférence de presse jël li man daal Sénégal gi jeex na ma quoi Sénégal gi dafa jeex quoi ay tappalekat ay naafeq yu xamul dara c'est que ñi gouvernement bi moo leen may lii quoi kii génn xama secrétaire Bougane Gueye daan nga xamal lan la doon ci parti Gëm Sa Bopp tey moo taxaw naan gouvernement bi ne da ngeen di dem au cour de justice demal au cour de justice bu yow du ma jaartutul parce que bu ma sax jaartutul au cour de justice bu ngi fi demal ba xam yow ndax di nga am gain de cause wala doo am gain de cause en grosso modo li may tëjee mooy sénégalais yi laa bëgg ñu yeewu sénégalais yi laa bëgg ñu xam ne ñii ci ay tappale dong lañu muy opposition bi fi nekk tey dañoo dem ba gis ne ñoom mënuñu opposé Ousmane Sonko léegi ñu bëgg a jël Bassirou Diomaye Diakhar Faye dóor ko ci kaw Ousmane Sonko sottiwul léegi ñu commencé di manipuler naan waa kër Ousmane Sonko ñoo doon France ñoo doon fi saaga kilifa diine yi ñoo doon fi saaga nangam tey Mollah Morgun boobu ngeen jëloon dóor ko ci kaw Ousmane Sonko tey Mollah Morgun nekk di saaga Ousmane Sonko kon est-ce que Ousmane Sonko ko yónnoon jaaxaan moo baaxul tappale moo baaxul naa fekk baaxul ci réew mi politiciens yi ay naa fekk ci jaaxaankat lañ réew mi ñor lañ ñii di wax amul kenn ku ci réew mi ñor du Barthélémy Dias du Bougane Gueye Dany du kenn du si jóg amul kenn ku ci réew mi ñor kenn ku ne sa intérêt crypto personnel moo la ñor donc foofu la ñuy tàqali ko di sant di gërëm képp koo xam ne ñu ngi bàyyi xel di jaajëfalaat waa Sénégal suñu yitte média di jaajëf sama caméraman bi ñaaw nii